foofu la fiq bi yem mu tàmbali nag buntu tasawuf bi mooy rafetal gi baabu li ab buntu la fil ihsaani ci rafetal rafetal mooy sellal def ngir yàllay kese te sàmm ca teggiin jëf ji nekk daal day am zahir am baatin fiq mooy àtte zahir si mel ne bu dee julli fiq mooy àtte ndox mañ jàppe ak nañ taxawale ràkk ya mat na ci rokkoo ya sujjóot yépp loolu lu mel noonu fiq moo koy seet ihsaan nag moom day seet ba xam ba koo koy julli ndax ngir yàlla rek ko tax julleem déet wala bu wéetal moom dong sax du julli xëy na mbooloo mi fi teew a tax ak sax bu fekkee bu dee julli moom dong bu ko def nam gëne te bu teewee fi mbooloo mi rafetal ko yépp moom tasawuf moo koy seet saahir sa moom la fiq di seet baatin ba tasawuf moo koy àtte fiq moom li muy seet ci booy joxe sa yëf maanaam fiq li muy seet ci booy joxe day xool ba xam li ngay joxe sañ nga koo joxeem déet xam nga ne bu doon alal joo sàcc mbaa alal jàmbur doo ko sañ a joxe loolu mu lay seet tasawuf day seet ba xam ndax ngir yàlla rek moo tax di joxe wala da nga caa bëgg ko tagg mbaa da nga ragal ko ta xas wala mbooloo mi teew di joxe rek yow moo tax ngay joxe waaye bu doon yow dong doo joxe lu mel noonu tasawuf moo koy àtte nga xam ne kon jëf ju ne am na shariha am na xaqiqa shariha ba mooy zahir si moom la fiq di àtte xaqiqa ba mooy baatin ba moom la tasawuf di àtte noonu rek lay wéyee nag ba tey boo jullee na nga war a jullee nga xam ne ku la xool du ca xebat dara loolu fiq ba waxatu ci dara moom lam soxla jeex na waaye tasawuf moom day xool ba xam ba ngay julli ndax sa xol yaa ngi teewlu màggaayu yàlla mi ngi taxaw ci kanamam yooyu yëpp am sa xel ma nga ca marché ba wala ma nga xalaat boo noppee looy defi wala mi ngi xalaat koor waxanteel mbaa yooyu lu mel noonu loolu la tasawuf moom di seet nga xam ne kon faaw nga jéem a sàmm jëf ji ci zahir ak baatin dañ lay jàng la ci tasawuf nag jikko yi nga xam moo la ciy dimbale ba nga mën a góorgóorlu ci lu mel noonu rek loolu tasawuf di jàngale ihsaanukum seenu rafetal yaa ayyuha sibyaanu yi yéen ndaw ñi li man ñeel yàlla mi nga xam ne loxoo ñeel na ko ak arwaaxu róoya wal abdaan ak yaram ya anta abudoo moo di ngeen jaamu allah yàlla ka annakum ba daanaka yéen ma xam boole seen taraw na xoo da ngeen ko gis ihsaan moom nee na yonante bi ci bopp moo ko njëkk a xamle te ba muy tontu jibril dane ko ihsaan daal mooy rafetal jaamu ko yàlla ba mel ne yaa ngi jàkkaarloog moom xam nga tey su kilifa goo xam ne fonk nga ko rek bu la digalee ngay def fi kanamam danga koy bàyyi xel sàmm ko def loo ca mën ci lu mu ciy gërëm di ci moytu lépp lu mu ci gërëmut booy jaamu yàlla nag teewlu màggaayu yàlla li mu la sant nga xam ne mi ngi jàkkaarloog yow donte yow gisoo ko moom mi ngi lay gis nga góorgóorlu nag ci rafetal li ci sori rëdd ci baatin bi itam nga teewlu ak màggam akuk sell la teggin kem sa kàttan waaw loolu mooy dëgg-dëgg ihsaan fattabi'u na ngeen topp maa la nga xam ne sharaha yoonal na ko moom yàlla wala yàlla yoonal na ngeen ko sàmm bu baax a baax in lam takoonoo ndéem nekku leen qad ra'aytumuhu di ko gis moom yàlla fa huwa moom yàlla yaraa dana gis alkulla képp ci yéen faraaqibuuhu na ngeen fugloonteeg moom mooy bàyyi ko xel foo toll xam ne mi ngi jàkkaarloog sa biir ak sa biti dafa wax ne sa boroom moom bu fekkee gisoo ko itam mi ngi lay gis te sax ki nga xam ne mi ngi lay gis te yow gisoo ko moom nga war a gën a bàyyi xel ba tax ma naa na ngeen fugloonteeg moom fu ngeen toll in taqsidoo ndéem da ngeen jublu al maratiba daraja al aliyatay aji kawe fastaamiloo na ngeen jëfandikoo bi haadihil wasiyati ci birib dénkaane yéen bu ngeen bëggee am daraja yu kawe yi fii ci àdduna ak fële ci àlaxira na ngeen jëfandikoo dénkaane bi ma leen di bëgg a jox wala tàmbali aleykum woo dénk naa leen bin ilmi ci xam-xam na ngeen yittiwoo xam-xam ngir yàlla fexee xam lu baax te di ko def ngir yàlla fexee xam safaan ba te di ko moytu ngir yàlla loolu mooy xam-xam bi am njariñ da ngeen ci góorgóorlu bu baax wala xayaay ak kersa mooy rus lépp loo xam lu mat rus la ngir yàlla kersa lu baax a baax la ndax bari na lu nit di moytu te fekk na kersa ga moo tee mu def ko ndeku amul kersa moom lu ko neex def wa shukri ak sant yàlla na ngeen ci farlu bu baax sant mooy yëg ne yàllaa la xéewal te la mu la xéewale nga jëmale ko la mu bëgg nga jëmale ko ca te ànd tagg ko ci sa làmmiñ boole ci kon sant moom day feeñ ci cër yi
feeñ ci làmmiñ wi feeñ ci xol bi day yëpp ne yàllaa ko defal xéewal gi moom rek yàlla rek la sant yàlla tagg ko ci aw làmmiñam ba noppi nag jëfe ci cër yi la yàlla bëgg jëmmi xéewal googee mu jëmale ko ci la yàlla bëgg mu jëmale ko ca wal ixlaas akuk sellal nag mooy lépp maanaam mooy li ngay def ak li ngay wax yàlla dong tax leneen doxu ca loolu bu amee rek mooy sellal wa saxaay ak tabe jikko ju baax la mooy tabe ci sa alal tabe ci sa ñaq te yàlla rek tax wa suum ci ak noppi moom bokk na ci daraja yi gën a màgg mooy téye soo làmmeñ ci jëpp wax joo xam ne amul tuyaaba rek nga téye ci soo làmmeñ loolu bokk na ci mbir yi gën a kawe wal xel mi ak lewet la da taxal lu mi fa xam lu ga maanaam lewet bañ a jëfandikoo sa mer te jëfandikoo sam xel ak sa teey loolu taam nañ ko saa yu nekk rawante ne boo dee sàkku xam-xam baa ngay sàkku lu baax te amagoo ko yooyu jamono fi nga war a gën a lewete te da nga ngay rëbb rek da ngay nangoo waaf nangoo yoot ba kenn ngay jàpp waaye da nga moytoo naqari deret wa sabri ak muñ moom daanaka cañ rawante ndax li ëpp ci liy neex ci ñëpp lay neex li ëpp ci liy naqari ñëpp lay naqari waaye nag fexe ba lu neex la bañ laa génne ndigal lu naqari la ba tey noonu bañ laa génne ndigal xam ne moom daal bu neexee bu naqaree yaa ngi sax ci ndigal ci la yàlla bëgg biir ak biti loolu daraja ju kawe la wax ne ni sax bokk na ci yàllay fayee tuyaaba yoo xam ne deesu ko nattaka wutal ab yemukaay innama yuwaffa saabiruna ajrahum bi xayri xisaab wal waraxi akuk sàmm nag mooy yulent yi sax da nga koy moytu rawante na yi nga xam ne sib nañ ko ba araamal nañ ko waaye yulent yi sax da nga koy sori ngir yàlla ndax moytoo dugg ci yu araam yaak yu sib ya wa tafahumi akuk dégg-dégglu maanaam foo toll di jéem a dolli ko xam ci la yàlla bëgg ak li yonante bi bëgg nga di ci jéem a dolli ko ak dégg ko xam ak di ci jariñu loolu lu baax a baax la waji taxi doon na ngeen farlu fii taaxati rahmaan ci topp aj yërëme ji xaysu takkoo noonu fu ngeen mën di nekk bilaa odduwaanin ci lu dul jalgati leen fu ngeen mën toll na ngeen farlu ci topp yàlla te bañ a tooñ na ngeen farlu ci topp yàlla te bañ a tooñ te ku leen tooñ ngeen jégal ko ngir yàlla xodwaan jalgati mooy tooñ ab jaambur laa tukki siroo bu leen baril alkalaam wax war ruxaada ak nelaw wajj tañu boo na ngeen teet maa lépp loo xam ne yooju bu day waral alfasaada yàq nee na wax ak nelaw da ngeen ci moytu lu may la ci mënta ñàkk wax boo waxee lay sa yitte rek doy na wax ju bari ju amul tuyaaba day waral doy na wax ju bari ju amul tuyaaba day waral xol bu wow nelaw itam mënta ñàkk ndax yàlla la ko bindi waaye boo nelawee lu mën a sàmm sa biir rek doy na daal di farul nag ci li tax nga am gërëm lépp li andi yàq rek muy wax ju bari mbaa nelaw yu bari mbaa lekk gu bari mbaa jaxasoo bu bari bu am njëriñ yépp di leen ko moytu wajitañu woo te ngeen teet min xay su kuntum ci fu ngeen mën di nekk arriya ngistal wala kibir ak rëy wala xiqda ak coxor wala al xiqda ak bañeel mooy jékki-jékki bañ kenn te yàlla taxut wa taalibu te ngeen sàkku abdiya a leer fi ngeen mën di nekk na ngeen moytu ngistal mooy jëf joo xam ne jëfi ak topp la nga def ko te yàlla kese taxut moo xam da nga caa bëgg aw tagg mbaa alal mbaa ragal caw xas mbaa leneen daal waaye yàlla kese taxut bu yàlla kese taxee rek mooy sellal bu ci leneen taxee lu bokk te yàlla rek mooy ñàkk sellal rëy moom mooy nga jàpp ne am nga martaba kee itam am na ko waaye yaa ko féete kaw sa martaba moo féete kaw martabaam loolu bu xasee am moom dana faral di feeñ ci jikko yi mel ne mu wax la loo xam dëgg la doo ko nangu wala ngay feeñal féete goo ko féete kaw mbaa ci ni ngay jëflanteeg nit ñi ak ñu demee ne kooku nga jàpp ne yaa ko féete kaw di ko xeeba yi demee noonu loolu yépp mën naa feeñ ci réy ga réy moom mooy jikko ji mooy jàpp ne rek am nga martaba am na leneen lu yàlla sàkk te am martaba waaye yaa ko féete kaw ci daraja loolu bu ko si am rek mën naa jur yeneen yu bare bare xiq du nag ngay firee noonoo wala coxor waaye mooy jekki-jekki bañ jëmm te yàlla rek taxut dañoo bëgg koy bañ rek te yàlla rek tax kon ngeen moytu yooyu tey sàkku
leeru àdduna gu àlaxira alaykum moo dénk naa leen bi sidqi ci ak dëggal wa tawakkuli ak wakkirlu ci yàlla wa bi tawaadui ak ci toroxlu wa qasri amali gàttal bébét ma da ngeen góorgóorlu ci ak dëggu mooy li ngeen di wax ne dëgg ci yéen lu ngeen di jëf ne dëgg ci yéen wakkirlu ci yàlla mooy xam ne yàlla rek mooy dogal jaam moom sababu rek mooy wàllam waaye nag jëmmi dogal ba ci yàlla la nekk mooy li nga bëgg nga farlu ci bu baax ci wut ko la nga ragal nga farlu bu baax ci daw ko ba noppi nag yank ci sa xol ne la nga bëgg yàlla la koy jox kat du farlu ga nga farlu la nga ragal yàlla la ci musal du daw ga ngay daw loolu mooy wakkirlu toroxlu mooy woyoflu moom ci ko la juñ tagg lool lool baye gi sa bopp sori ak rëy lool woyoflu gàttal mébét nag mooy bañ a yaakaar ne da nga gudd fan te loolu amul rek mi ngi ñëw ci kanam daa sébi waaye mi ngi ñëw loolu day taxa néew ak topp taxa bari bàkkaar tax boo xasee jàpp ne sa dund des na lu bari te li nga amut tam moom mi ngi ñëw bi ci ëpp doo gaaw a tuub doo gaaw itam lu baax ngay jàpp ne naa bàyyi ba ëllëg naa bàyyi ba nangam bu ma ci àggee mën a def nangam ba nangam loolu nag ëpp naa def alaykum moo dénk naa leen bi kasratil aada bi ci bari teggin ya fa innaha naka bari teggin ya jaalibatu sawaabi aji bi ci ab yool la yéen maa ngi leen dénk rek ngeen bari ay teggin daal moom lu ngeen ci am rek xeeb leen ko ndax teggin yu bari moom day tax a bari tuyaaba rek fa kasratul ilmi bari xam-xam bi xëyri adabin ci lu teggin jaalibatun aji ñoddee la ilal aza jëme ci lor wattaxa bi akub coono nee na xam-xam bu bari bu ànd ak teggin da lay andil rek lor ju bari ak coono bu bari yaa ayyuha sibyaanu yéen ndaw ñi laa tujaalisoo bu leen toogaaleeg shaxsan jëmm safihan ji aji deseedi fa jaalisoo na ngeen toogaaleeg ar-rashid aji jub ja hadis la boo xam ne suñ bi da ko way moom andi ko fii yonent bi dane woon bu leen toogaaleeg ku may koo xam ne bi leen di génne ci juróom di leen yóbbu ci juróom suñ bi nag ne bu leen toogaaleeg ku deseedi na ngeen toogaaleeg ku matum xel ar-rashid dañ koy firi aj jub rek waaye mooy ku matum xel safihu nag mooy ku manqué donte ci saaxi day mel ni am nam xelit rek ci dëgg-dëgg matut ndax inna ar-rashida nag aji jub man mooy ka nga xam ne yoo xurji dana génne aljal yi sa aji toogaale ja mi xam sin tukkee ci juróom li xam sin jëme ko ci juróom mi min la woon mooy bàyyi ko ci nangam li nag mooy jëm ci nangam mooy li xam sin ji xayfu yaxruju foofu xam dana bàkkaaru waaw nee na ki matum xel mooy ki nga xam ne boo toogaaleeg moom dana la génne ci juróom yóbbu la ci juróom yam lay génne moom yu bon lañ juróom yam la yóbbu nag yu baax lañu mu wàññi ko benn yu xuruj dana génne almuraafiq aji àndaale ja mina riyaay tukkee ci ngistal li xëyri ixlaasi jëm ci ngën ji sellal walañ yu naafiq te du naafiq ba ci njëkk mooy ku mat ku baax kooku booy toog ak moom dana la génne ci def te yàlla taxut yóbbu la ci sellal def ngir yàlla kese wayu xaju tamit génne arrafiqa àndaale ba min takabburin ci réylu ilaa tawaaduhin jëm ci toroxlu wali tasabburi ak jëm ci nangoo muñ ba tey nee na ku mat ku baax kooku booy toogaaleeg moom te fekk nga amoon ak rëy te lay génne ci lu nuru ak rëy yóbbu la ci wayeful ak nangoo muñ waaye yuxriju tamit génne as-saaxiba àndaale ba min adaawatin cim noonu ila nasihat jëm ci laa biir bila shaqaawat ci lu texee di bu fekkee da nga daa ambal kenn ak noonu mbaalu ko nuru dala cey génne ba nga set ci wecc nga mujj ambal ñëpp jàmm laa biir mooy yéene ñëpp jàmm ba loo xam ci lu baax loo xam ne boo ko waxee mu jariñu ca nga wax ko loo ci xam ne safaan bala mën na koo lor nga wax ko moytu ko loolu mooy labiré leen nag boo dee ànd ak ku mat ku baax dalay génn ci amal nit ñi lu bokkut ak jàmm yóbbu la ci nga amal ñëpp jàmm te labiré ñëpp bu ko defee nag dund yi daal di neex kon ñàkk taxe doo amati foofu wayu xul ji tamit génne ak anisa aji wettilee ja min shakkin tukkee ci sikki sàkka ilaa xëyri yaqiin jëm ci ngën ji wóolu xad yees yi dufoo gopp baraana mu dolli ko xolan ay kawe ba tey nee na booy ànd ak ku baax ku mat te fekk nga amoon sikki sàkk maanaam jeexi jaaxa ci sa mbiri diine ak sa diggante sa borom dana ciy génne ba nga set ci wecc nga mujj am yaqin joo xam ne sa xol day dal te set sa digganteeg sa borom ak sa digganteeg diineem ji
loolu nag dara gënu ko rëy way xuriju tamit génne al murida aji namm ja wala nga ne taalibe ba waaye dafa jug rek ka toog ak moom min hubbil la fii ci sopp la nga xam ne yabduru foo dana ko lor li naa fi xin jëme ko ci aj jëriñ fil ma aqasi ci jàppukaay ba booy toog ku baax ku mat da lay génne ci bëgg lu lay lor yóbbu la ci bëgg lu baax ak nangu caa sonn ba tey loolu rëy rëy la kon juróom way la tàmbalee ci minar riyaay waaye wu nekk ëmb na ab safaan boo xam ne baaxut ca la ku baax kooku di génne yóbbu la ca lu baax la ca des lam jàkkaarloo waxtaan yi mooy na ngeen màng mooy profité maanaam boo amee occasion nga gaaw jëriñu ca balaa raw waxtaan yi mooy na ngeen màng xam seen juróom ko bayul xam njëkk juróom kama amara ni ki diglee bi ci loolu xayrul insi ngën ji nit alayhi yàlla na doolee nekk ci moom afdalu salaat ngën ci dolli teral bi salaamin ànd ak dolli wóolu fii aalihi ci ñooñam wa sahbi ak ay sahabaam alxurri ña di ay sang alkiraam ña di way tedd léemu weesu ab addis la woon mu way ko lii tam noonu la addis la bu yonante bi waxan ne na nga gaaw jariñu ci juróom bala caa juróom a topp sëñ bi way ko nag ne da ngeen profité gaaw jariñu ci juróom bala caa juróom a topp ni ko yonante bi waxe woon mooy yi awaluha aj jëkk seen ak shabaabu moo di ak ndaw xablil xarami ci njëkk ak màggat saa yoo tolloo ci ndaw daal da ngay am li ci ëpp wér ak kàttan akuk man waaye say boo farlu ca bu baax a baax ci loo xam rek ci lu baax jéem ko kem sa kàttan ndax léegi màggat ñëw boo guddee fan rek boo fi yàggee lee nga màggat te boo màggatee la nga mënan xaaj ba sax doo ko mënati moom si dafa am kenn la asihatu wér ga ab la saq njëkk ràgg ñaaral bi mooy li fekk yaa ngi am ak wér da nga góorgóorlu bu baax a baax te xam ne boo yàggee dund tawat dana ca topp te bu tawat ñëwee la nga mënoon ci wér doo ko mënati taali suxa aj ñetteel seen alxinaaw mooy am koom amul faqri ci njëkk ñàkk boo tolloo ci am na nga farlu bu baax def ci lu baax balaa ñàkk dikk ndax benn nga dem bàyyi fa alal ja am ba mbaa am ba dem bàyyi la fa rek moom waaye moom du yooyu mukk di yooyu moom kon nag na nga ciy góorgóorlu bu baax ci am bi balaa ñàkk dikk su mal faraaxu topp féex ga ci soxla xam la suxlin njëkk soxla yasri joj dana doge yasri joj dana doge ne boo tolloo ci féex maanaam am jot nga farlu bu baax ci lu baax te xam ne ñàkk jot dana ñëw te boo xasee ñàkk jot la nga mënoon ci lu baax doo ko mënati xaami suha aj juróomeel seen alxayaatu mooy dund xam la mawti njëkk dee bi ci mujj rek moom mooy li fekk yaa ngi dund doonte da ngaa ñàkk doonte da ngaa màggat doonte da ngaa wéradi doonte da ngaa bari soxla say boo di jéem di kër-këril yàlla kem sa kàttan ndax lu yàgg-yàgg moom bu dee xasee dikk jeex na dee moom mooy yemukaay bi nga xam ne bu xasee dikk daanaka lu fagguutoon ci lu baax dana jafe ndax xanaa bàyyi doom ji lay ñaanal ak xeeti benn yi nga xam ne rek yi wër na la fekk foofu waaye li bokkut ak loolu moom say jëf day daal dagg kon nag li fay yaa ngi dund rek del jéem di kër-këril yàlla kem sa kàttan fasaarixoo kon na ngeen gaawantu il xëyri jëm ci aw yiw xablal fawti ci njëkk faat ga moo ci njëkk raw ga mu ne na ngeen gaawantu ci lu baax bala leena lu baax raw xonaa fii nag intaha la jeexe tasawudu zixaari téere bi tudd tasawudu zixaar yóbbuluk ndaw ña bi xam di rabbi ànd ak sant sama boroom almaanixi saxaari mi aji fekk toroxte ne foofu la tasawudu zixaar yam nag maa ngi sant yàlla mi ma dimbale ba taalif ko ba mu àgg ak jàmm yàlla mi nga xam ne mooy fekk toroxte kum neex mu fegal la ko ba du ñëw ci yow nazamtu fa way naa ko it li waji rabbi yi ngir jëmbi sama boroom alkarima ji aji tedd murtajiyan mbir muy aji yaakaar min hu ci moom tawaaban ab yool laa yarimu boobu du deñ yàlla rek a tax ma taalif téere bi te maa ngi yaakaar mu faye ma ci tuyaaba joo xam ne du am fu mu yem nazman aw way yàqoodu wow dana womate lil xuloo mi jëm ci xam-xam ya wal xamali ak jëfe xam-xam ya wali ta addu bi ak jëm ci ak teggiinu yassiru dana jàpp ndalit al amala mébét ma way naa ko muy téere boo xam ne bu soobee yàlla day womat jaami yàlla yi jëme leen ci yett yi nga xam ne mooy dara mooy xam ak jëfe xam-xam ba te ànd ak teggin xam ak jëfe teggin yett yi mooy dara nee na wayul day womate di jëme ci yett yooyu te yombal ba tey ay mébét ki bëgg-bëgg urjoo satan mbir mu ngi aw rajas naa fi xatan wu di aji jëriñ
mubarakatan wa dimuñ barkeel musharakatan tey wuñu bokkaale bayna daw yi saxaadatin ci diggante woroomu texe ci diggante woroomi texe dama ko daaju reges bi téere bu am njariñ lool bu bari barke lool te mboolem ñu nar a taxee buñ ko gisee dañ koy xëccoo ku ne bëgg ca appale sa morom wallahu yàlla rabbi ya kay sama borom qabila yàlla na nangu dal nizaama wi la way bi jaahil muntaqa ci daraje kañu tànn salla yàlla dool tedd nga alayhi ci moom bi salaamin ànd ak dool wóolu muntaqa gu def na ko tànn naafiyan mbir muy aji jariñ bi ci moom ku la saayidin jëpp aji taxe naasihin kuy aji laa biir muntabihin kuy aji yeewu nee na yàlla mi tax ma taalif téere bi yàlla na nangu téere bi ci daraja yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam te jariñ ci téere bi képp koo xam ne moom yàlla namm na ci moom texe ku yàlla namm ci moom texe rek yàlla na ko yàlla jariñ ci téere bi nga xam ne falaa yasaalu ba du dañ jaali bandi aji ñoddee ilaa buróorin jëm ci mbaax wa daafiyante aji jiñ kulla shaqaayin gépp texee di wa xuróorin ak gépp woru li ma ñaan yàlla bu ko yàlla nangoo téere bi day nekk téere boo xam ne day ñoddee jëme ci mbaax te fekk lépp luy xeetu texee dég ak woru ba dara du ci ñëw texee di moom moo di ñàkk texe waru mooy nekk ci loo xam ne ca dëgg-dëgg lu baax la waaye nag am na lu ca làqu ba yàqu ko ci biir te yëgoo ko mel na rek doomu gerte bu ay wang jàpp ba wang ko jëmm ja nuru na lu baax a baax lu am solo waaye xam nga ne biir ba am na lu ko yàq te yëguñu ko lu mel noonu moo tudd waru dafa bëgg nag téere bi di ñoddi jëme ci mbaax te fekk lépp lu ñu texee deeg waru nazamtuhu way naa ko li wajhihi ngir jëmmam ja alkarim jay aji tedd washtaraat jënd na shiraax yi samay njaay mahat takrimi ànd akuk teral sëñ bi ne yàllaa ma digal ma taalif téere bi ma topp ndigalam taalif ko ngir jëmmam ju tedd ja mu nangul ma li ma jaayanteeg moom lépp boole ca teraanga nga xam ne laa jaayanteeg moom dara lëmbu ca lépp la nangu te boole ca teraanga alhamdu xeeti cant yépp lillahi aj yey la ñal yàlla wasalla te yàlla dolli tedd nga sarmadan faaw xalu shafi yi ci aj ramooja dil masaya kay borom mi ngëneel ahmad turam moo di ahmad wa alihi ak ñoñam wa sahbi ak ay sahabaam wa yahmadu te dana dellu di sant alhabdu jaamu yàlla bi alxadimu kii liggéeykatub yonante ahmadu te turam moo di ahmadu bamba malikaho boroomam sëñ bi ne kon mi ngi dellu sant yàlla tey julli ci yonante bi la mu tàmbale woon téere bi wax ne jaamu yàlla bi nga xam ne da cee boole di liggéeykatu yonante mooy taalif mooy wax ba tey mooy àggale téere bi di sant yàlla jant gu amul àpp te julli ci yonante bi ak ay mbokkam ak i sahabaam ñoom ñëpp yàlla na yàlla dolli leen teraanga ak jàmm ak barke ba faaw faaw subhaana rabbika tudd naa selluk sa borom rabbil izzati mooy borom tedd nga xammaa walis la nga xam ne yasifoona yéefar yi danañ ko melal wasalaamun jàmmi yàlla akuk musalam xalal mursalina nekk na ci mboolem ña yàlla yónni walhamdu xeeti cant yépp it lillahi aji nekk la ñeel yàlla rabbil alamina kay borom bindeef yi subhaana rabbika sëriñ bi dana koy daaneele lu bare bari ci ay mbindam yàlla moo ne yonante bi sa borom day sell na lool sore naag lool loolu nga xam ne moom la ko yéefar yi waxal ci doom ak moroom ak yi demee noonu ñu yàlla yónni ñëpp nag yàlla leen di jàmmal yàlla leen di musal ak sax ñu leen nangul te deltuwuñu gannaaw te it yàlla moo yeyoo ñu sant ko ci gàccaayal ga muy gàccaayal ñey weddi ak a moy ak xeetali ga muy xeetalee ko dimbali ñey gëm a ko topp ba tey addis ba nee na qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam
من سره أن يقتال بالمكيال الأوفى من الأجر يوم القيامة فليقل آخر مجلسه حين يريد أن يقوم سبحان ربك رب العزة عما يصفون ba famu yam hadis ba dane ku bëgg bu gis pencé bu lay natal sa tuyaaba natal la ci àndaar ci gën a mat boo toogee bay bëgg a jóg na nga wax subhaan rabbika jooju hadis boobu ibnu abi hatim moo ko nettali waaye nag mursal la am na itam ñu nettali ko jële ci aliyu waaye ba tey mawqoof la maanaam weesul aliyu nettali ba ci aliyu la yam تعليم لي أقم لله ومن فوائد هذا النظم وكنت نجرني بلوي أن ناظمه نك أجوى يمجه نظمه وينكو بإذن الجدقل من الله لتوكي يالا تبارك بركلنا وتعالى تمكوي ومن رسوله أكتوكي يونان تيمبا عليه يالا دولي نك موم الصلاة دولي ترل والسلام أك دولي وولو سن بني رمي خامل ci mujj lu aju ci téré bi bokk na ci njariñi téere bi mooy jekkiwuma jekki taalif ko jekkiwuma jekki rek taalif téere bi déedéet dama am ndigal lu bàyyi ko ci yàlla ak ndigal lu bàyyi ko ci yonante bi ne ma taalifal téere bi ma door koo taalif wa min fadailihi bokk na ci ay ngëneelam annahu naka moom bushira bégaleef na ko ba'da tamaamihi ci gannaaw matam nga ni annahu naka moom ahab moo gën a sopp ilallahi jëm ci yàlla tabaraka barkeel na wa taala te mu kawe wa ila rasulihi ak jëm ci yonanteem ba alayhi yàlla doole nekk ci moom bi alihi ànd ak ñoñam wa sahbi ak ay sahabaam assalaat dooli teral wa salaam ak dooli wóolu min jamihi amsaalihi ci mboolem ay kimam daa wax ne bokk na ci ngëneeli téere bi gannaaw baa ko taalifee bu àgg dañ maa sa téere bi mboolem téere yi demee ne moom sa téere bi la ci yàlla gën a sopp yonente bi tam moom la ci gën a sopp kon daal nee na bokk na ci ngëneeli téere bi gannaaw ba mu ko àggalee dañ koo bégal ne ko sa téere bi moom la yàlla ak yonente bi gën a sopp ci mboolem téere yi demee ne moom wa mimma bokk na ci la nga xam ne bushira bëggaleef na bii ci moom naazimuhu aji wayam ja anna kulla man naka képp koo xam ne qara'ahu jàng na ko aw hafizahu wala mu mokkal ko saida mu texe saadatan texe la shaqawata gog déet xeetu texe di ba andaxa muy nekk ci gannaaw bokk na ci li ñu ko bégale moom sëriñ bi gannaaw bi mu taalifee ba noppi mooy wax ko ne ko sa téere bi daal képp ku ko jàng mbaa képp ku ko mokkal dal nay texe texe goo xam ne ak texee di du ca toppati mukk-mukk wa min xawaasihi bokk na ci ay jagleem anna xaafidahu naka aji mokkalam ja laa yasaluhu du ko laaj fi qabrihi ci bàmmeelam munkarun malaaka ma ñu wax munkar wa nakirun ak ma ñu wax nakir nee na bokk na ci jagle téere bi ku ko mokkal daal yaari malaaka yi nga xam ne ñooy laaj ci bàmmeel yow duñu la laaj malaaka yi nag ñoo tudd munkar ak nakir waxayru ak yeneen jagle waxayru ak yeneen jagle waxayru ak yeneen jagle nee na jagle téere bi daa bari yi ma ci wax yenn la ci waaye des na yeneen yu ma waxut wallahu yàlla yaxtasu dana jagleel bi rahmatihi ci yërmandeem man yashaaw ku ko soob wallahu te yàlla dul fadli mooy borom ngëneel la al azim lay aji màgg nee na yàlla yërmandeem dafa yaatu te ku ko soob mu jox la ko ak na mu ko soobe moom sëriñ bi nag dafa soob yàlla mu defal ko ci wàllu gu ne loo xam ne bu ñu ca tegutoon bët kon dañuy defe ne yàlla du ko defal benn jaamam ndax boo dee seetlu saxaadatu tullaab nga xam ne téere naxwu rek la te naxwu moom jumtukaay la bu ñuy yéege mën a jàll ci amu ko ràññee ci xam-xam yi ci des teewul gis nga la wax ca mujj ga ci ay jagle ne moom it
ku ko jàng mbaa nga jàngale ko dal ngay am texe goo xam ne ñàkk texe du ci topp sëñ bi yàlla da ko may daal noonu ba may ko loo xam ne suñ ko gistoon dañu defe ne yàlla du ko may benn jaamam li mu wax nag ci ku mokkal téere bi yaari malaaka yi duñ la laaj daa mel ne moom mokkal jaawartu moo gën a yomb te jaawartu sëñ bi waxal na ca loola booy jàng irwa un nadim téere bi sëñ Mat Lamin Jóob Dagana def da nga ci gis mu nett li ne la am na naar boo xam ne sëñ bi dane ko woon am na xasida gu fi nekk koo xam ne day ku ko mokkal deesu la laaj ci bàmmeel te naar ba mel ne ku daanu ne ana xasida googu tàmbalee waat naa danaa ko mokkalloo samay doom samay nangam mel ne ku daanu tayatu ko sëñ bi ne ko xasida gi day mi ngi fi Mat Lamin Jóob mii sëñ Mat Lamin nag ne xasida googee mooy jaawartu xam ne kon jaawartu ku ko mokkal moom kenn du la laaj ci bàmmeel te it farlu ci mokkal ko lu war a war la ndax koo xam ne xamoo ba xam ne nga am tawfiixi faatu bëccëgu ajjuma mbaa guddik ajjuma ak yu demee noonu yi teeñu laaj ci bàmmeel kon fexee farlu ci mokkal jaawartu moom lu war a war la ba tey wax nañ ne kuñ ko sóolaaleel ba tey kenn du la laaj ci bàmmeel ba tey kon mënees naa farlu ci di ko jox néew yi ñu ko yóbbaale ca béréb boobu ñu jëm foofu la téere bi yam képp koo xam ne déglu na ko lu mu néew mu ñaanal ci ko doon leeral noonu ci waxi wolof ngëm ji njëggal ak yërmande ak mujj gu rafet ak ëppale ci tawfiq ji nga xam ne moom la yàlla jaarale ci sëriñ bi te yàlla boole na ko nun ak bokki taalibe yi ak bokki jullit yépp wa sallallahu taala wa sallama wa baraka ala sayidina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa xadimi subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin